هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. ñu leen di nuyu di leen siyaara di rafetlu waxtaan bi am na solo. Cheikh Baye Habib ak mbokk taalib yi ma fekk ci live bi yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax. amoon nañ laaj maanaam boo xam ne ci Baye Habib lañ koy jëmale benn laaj maanaam bu nekkee ñu ne maqaamaatu diin salaasa te Baye Niass bañ ko ba indi ci téere mooy islam iman ihsan ñu gis ne islam moom dafa am lu mu balal mooy sariatu iman am lu mu balal mooy tarixatu ihsan am lu mu balal moom mooy xaqiqatu te bu ñu gisee sariya am na ko xam ne tey moom moo ko feeñee mooy yëm ci yàlla Muhammad tariqa ñu ne Cheikh Tidiane xaqiqa ñu ne Mawlana Cheikh Ibrahim kon da ngay gis ne am na beneen part bu des ba léegi te moom mooy maarifatu ñu amoon ci laaj ni sariya feeñee di yonent bi xaqiqa maanaam tariqa di Cheikh Tidiane xaqiqa di Baay maarifatu boobu kon kan la war a doon te dañuy gis ne maanaam ku ci ne rek am na lu mu balal te ñeent yi moom laa budd ku ci ne rek am na aslu boo xamante ni fa la dellu ñu doon laaj waa ñu doon laaj boobu maanaam sariya tariqa maanaam mahrifa. ok léegi yow wax nga wax bu am solo mooy li ngay laaj am na loo ci xam mooy ne xam nga ne maqaamaat diin salaasa la du arbaa xam nga ne ñett la du ñeent loolu xam nga ko Baay bind na ci téere mooy def na ci benn risaala loolu it xam nga ko léegi nag lii nga xam ne mooy sa laaj mooy comme maqaamaat diin salaasa la te maqaamaat diin buñ ko jëlee mooy islaam iman ak ihsaan kon dëgg-dëgg ihsaan xaqiqa la balal islaam balal sariya iman balal tariqa kon maarifatu billahi dafa war a am te maarifa amul yaakaar naa loolu mooy sa laaj bi te su boobaa keneen day ñëw léegi maqaamaat diin salaasa la waaye maqaamaat diin dafa am ay manaasilami juróom-ñeent la léegi nag nañ xool li nga xam ne loolu la islam balal bu ñu waxee ne Cheikh Tidiane ko feeñoo mais lan la balal ndax dañuy wax ne sariya rek la balal sariya mooy lan sariya dafa am ay ahkaam al ahkaam yoo xam ne dafa am lu ñuy tuddee farata am lu ñuy tuddee sunna am lu ñuy tuddee ngëneel am lu ñuy tuddee dégg nga manduuba wala mustahab yëpp dafa am ci ay ahkaam balal na xam-xam bu ñuy tuddee ilmul quran sariya moo ko balal l'islam ci l'islam la balee balal na xam-xam bu ñuy tuddee ilmu hadis muy xam-xamu hadis balal na xam-xam bu ñuy tuddee al fiqhu balal na xam-xam yooyu yëpp ci moom la balee mais teewul moom benn la te ki ko feeñee mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam boo ñëwee ci iman ñu ne la moom mooy tariqa mooy ki ko feeñee mooy Cheikh Tidiane tariqa lu mu balal léegi dañ lay wax ne maanaam balal na tariqa balal na li ñuy tuddee wilaya parce que wilaya ci moom la ballee ci biir wilaya googu balal na li ñuy tuddee dégg nga al qutbaaniyatu qutbaaniya ci wilaya la ballee parce que boo xoolee Baay wax na amriya hada sayqu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati safiya kon moom lim balal ndax qutbaaniya dafa nekk benn affaire boo xam ne bokkut ci wilaya wala déedéet aha kañ ci wilaya la bokk ndax li ñu tuddee al mafatih al kunusiya bokkut ci wilaya aha kañ ndax li ñu tuddee ulama un nujaba bokkuñ ci wilaya aha kañ ndax ñi tuddee nuqaba bokkuñ ci wilaya aha kañ mais lim balal moo bari loolu moo tax soo ñëwee ci ihsaan moom it noonu lay mel léegi nag xoolal manasilu islam da nga ko fekk tawba balal na tawba balal na istiqaama
balal na taqwa lépp mu ngi ballee ci lan mu ngi ballee ci al islam waaye nag taw ba nekk barabu boppam islam nekk barabu dégg nga istiqaama nekk barabu boppam taqwa nekk barabu boppam boo ñëwee ci da iman balal na maanaam maqaama sidqu balal na ixlaas balax na tumaanina da nga fekk yàlla di wax ne as-saadiquuna da nga fekk fu ko yàlla tudd allasina sadaqu mooy ñi nga xam ne dañoo gën a àgg ci saadiqina ixlaas da nga fekk ne dégg nga ñi nga xam ne ñooy ñiy jaamu yàlla dégg nga muxlisiina lahu mooy ixlaas maanaam tumaanina da nga fekk Ibrahima di wax ne yow yàlla arini kayfa tu'il mawta yàlla ne ko awalam tu'min mu ne ko balaa lakin li yatma'inna qalbi da nga fekk fi yàlla di wax ne yaa ayyatuha nafsu mutma'inna irji'i ila rabbiki kon balal na dégg nga tumaanina soo ñëwee nag ci daairatu islam ihsan lan la balal na muraqabatu balal na musaahada mooy fi góor yàlla yi emoon balal na maarifatu billah kon xaqiqa moo balal maarifa kon soxlaatut maarifa am benn xaqiqa bu koy indiwaat parce que maqaamaa yi ñoom ñett lañ ñett ñi kenn ku ne li nga feeñee dafa am loo balal kon maarifa borom xaqiqa moo ko balal ndax dégg nga li ma la waaw may dégg waaw doguma la xam nga bu nekkee manaasir yi ñëwuma comme ci manaasir yi tey allo ma ne yàlla seede na ne maanaam bu ma ñëwee man di découvrir comme waxtaan bi pour xam-xam ndax gis naa ne jamono bu nekk yéen ngi yee seen yitte nekk ci jamono bu nekk te wax dëgg dama naan jihaat am na lu ëpp jihaat li mooy ñi nga xam ne nekkuñu ay taalibe baay ñi ñëw dimbale leen ñu dugg ci faydu bi ndax tey ñu bëri am na ñëw dañuy dem ba maanaam bëgg di nekk taalibe mais comme genre yi ni ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci biir faydu am yu ñuy doxal loolu moom moo leen di fekk kon xam nga loolu jekkul dëgg la kullu xisbin bimaa ladayhim farihuuna ndax am na jamono ku taalibe baay bu teseek mbokkum taalibeem day am ak saafwante ci moom am sawku ci moom ba nga xam ne fa tabaarakallaahu kon li ñu war jamono bu nekk rek ñuy waxtaan loo xam ne ku ko dégg ku ne dana ci gindeeko te gis nañ ne yéen a ngi taxaw ci taxawaay boobu bu nekkoon dama ne tey comme manaazilu islam lu tax mu génne maanaam tawbatu istiqaamatu taqwa iman indi sidqu ixlaas turmaanina ixsaan indi muraqabatu musaada maarifa ñëw ma ci ay manazil dama ne comme tey exemple tey ñett yi nga xam ne ay xaqiqa lañ wala tey maanaam ay maanaam tey ay bu man fekkoon dama ne mazahir la maanaam al mazahiru salaasa wal mutazahiru waahid indi huma comme tey ne comme indi ne ay mazahir lañ dama ne comme tey islam iman ixsaan comme ni nga xam ne ba indee na ko ñoom ñii am na maxarifa moom mu ngi ca kanam ku ci nekk am na lu mu feeñee islam li mu balal moom mooy sharia iman li mu balal moom mooy tariqa xaqiqa li mu maanaam xaqiqa kon li mu balal yow da ngay gis ne moom mooy maxarifatu dégg ok léegi waaw léegi bu fekkoon dama waaw bismillah déglu naa la bu baax déglu ma tuuti ma wax la maarifa manzil la du maqaama maarifa manzil la du maqaama as siddiqi manzil la du maqaama al ixlaasiyatu manzil la du maqaama at tawba manzil la du maqaama maqaama yi ñoom ñoo am ay manaasil maarifa du maqaama du loo xam dañ naan maqaama maarifa kan moo ko taxawee loolu amut c'est-à-dire que maarifa dafa bokk ci biir manaasil yi te manaasil buñ ko waxee mooy wàccuwaay kon manzil la ci biir manaasil yi moom mooy juróom-ñeenteelu manzil soo fa yeggee nag egg nga ci maarifa bàyyi ñes ne la nag wa rujuuhu min al maarifati ila tawba da ngay jógewaat jógee ci maarifa delluwaat ci tawba rujuu ila tawba baada maarifa waaw rujuu ila tawba baada maarifa loolu mooy as-suluk fil jasad xam nga mat al tawbatu al maarifatu xabla at tawba ni ñu koy waxee sax xabla al maarifati maanaam xijaab la waaye nag wa rujuu waaw ila tawba baada al maarifa loolu kamaal la léegi nag kon maarifa du lu taxawee su ma déggee sa wax ji yow maanaam li nga bëgg a wax mooy yenentu moo indi sariya Cheikh Tidiane moo indi tariqa
Baye moo indi xaqiqa kon kan moo indi maarifa yow loolu nga bëgg a wax. waaw ok waaw ok. maarifa nag Baye Niass maarifa ci boppam. ci maanaam manaasil la du maqaama manzil la du maqaama mu ngi bokk ci manaasil muraqaba musaada maarifa. muraqaba ma ne. waaw ñëwal bismillah. muraqaba. nitu yàlla nit ñi ko ñoom sariya ñëpp am nañ muraqaba. boo demee ci ñooñ sariya ñi gën ci ñoom sariya ñoo àgg ci muraqaba mooy dem ba fuuglu yàlla. ñi gën ci daayiratu imaan ñoo àgg ci muraqaba dem ba fuuglu yàlla ci seen jëf waaye boo ñëwee ci daayiratu ihsaan ñoom foofu lañ commencé ñoom soo gisee boo gisee Baye Niass bi Cheikh Tidiane di wax ci làmmiñu Baye di wax ne nihayatul axtaabi bidayatu ashaabi Seyxina Tidiane loolu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci daayiratu ihsaan ñoom fi daayiratu imaan ñoom ñu ngi em ci asidqu ixlaas tumaninatu ñoom foofu lañ em taalibe Baye ñoom foofu lañ dalee ñoom ñu ngi dalee ci muraqaba te tumaninatu nit kan ko amee ci hadra muraqaba masala mooy nit ki dem ba nga xam ne mu ngi fuuglu yàlla léegi nag ñoom fa lañ commencé ñëw ci musaahada nag maanaam nit ki mën na koo am njëkk maarifa foofu nag duñ tuddee borom xaarif mooy nga am masadul xaqi wala nga am masadul xalqi loolu musaahada lañ koy tuddee waaye maarifa nag egguwaay la ci ki nga xam ne moom moo soobu ci daayiratu ihsaan egguwaay la mu egg ci maarifa léegi nag maarifa boobu mu yegg ndax dafa am keneen ku ko andi ku dul Baye wala déedéet maarifa boobu noonu Baye mooy borom maarifa moo tax moom rek moo wax amul benn wulli yu yàlla boo xam laajte ko gëstu ko bu wax ne kenn du xam yàlla te jaaroo ci man loolu amul fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiru wa usqi qawma turran bi faydati Baye rek ko wax benn amul benn wulli yàlla bu wax ne raw na ci maarifatu billaahi képp ku xam yàlla ku dul Baye waxat fuxtu fil irfaani man kaana yaarif ku xam yàlla maa la ci raw ku dul Baye amoo ma ne xam nga maarifa am na ci sariya maarifa ci sariya waaw am na loo may lan waaw xam nga mooy lan tey bi nga tuddee manazil yi seen wàccuwaay xam nga boo ne tawbatu istixaamatu taqwa kon da ngay gis ne kon taqwa boobu ki nga xamante ni moom mooy maxaama bi foofu maarifa dafay feeñ déedéet boo feeñoon ñu tudd ko fa waaw noo jënd na fa taqwa ba boobaa at maanaam mazahir ngay teg rek daanaka mazahir moom mooy taxaw foofu mutasahir mooy nekk maarifa léegi ci tarixa kasaani xam nga lii yow jàngale woo ko non xam nga du yow yaa ko jàngale ki ko jàngale moom moo la ko gën a xam mooy Baye Niass moom maanaam dafa tontu benn laaj boo xam ne Ibnu Buuja lañ ko laajoon Baye Niass bi mu koy def ne moom liir na waa ji bi mu koy laaj Baye def ko ne ko liir naa moo tax Baye waxut ne lan moo tax Baye waxut ne maarifa am na ci biir maanaam ci biir kii bu njëkk bi mooy islam sariya mooy islam sariya day mel ni kon saxaaba yi booba ñoom amuñu maarifa day mel ni kon jamono Cheikh Tidiane tamit maarifa amu fa déedéet loolu tegtal loolu ki nga xamante ni tey taxawee na tey ndax amul sikki ne fi nga xamante ni moom mooy manzil bi nga xamante ni moo mujj xaadatul baqaay la budd bu fekkee ne ci xàq yi boo bikkule seen alim foofu la budd rek dana am koo xam ne moom moo war a taxaw déedéet ki taxawoon ci huwal awalu moo taxaw ci axiru moo taxaw ci saayiru moo taxaw ci baatinu kooku moom moo nekk huwa bi kulli seen xalil waaw ci lu wér waaw kay waaw kon moom laa ne la kon laa budda maarifa boobu dana ñëw ndax tey maanaam fi kulli sam maanaam wa sëyri sama nika rek sir léegi ban jamono nga xam bu maarifa ñëwul yow maanaam bañ toog ba gannaaw Cheikh Ibrahima am ku indi maarifa ban jamono la fi maarifa nekk waaw moom laa la wax moo tax ma ne la ci sariya maarifa am na fa nga ne ma d'accord loo may la ko boobaa yow ci sa biir wax ñëpp a ngi déglu waaw maa ko wax d'accord naa ko amut sariya ci sariya maarifa amut fa ci tariqa maarifa amut fa ci maanaam xaqiqa fa la maarifa am loolu maa ko wax waaw kon baax na léegi mën naa la koo leeralal noonu lay koy alhamdulilah barakallah ñu ngi sant jërëjëf débat bi ñu bàyyi ko incha allah jërëjëf ok jërëjëf donc kon ma leeralal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan xam nga Baye bi muy wax ci mbiri xaqiqa ci faydu bi dafa wax ne maanaam njëriñ li du wujudul am taar du maanaam taw gi taw ñu ne mooy nawet bi
njëriñ li mooy wujudul asmar mooy meññet yi. Kon de Aja Fay ni gars yi nekk ci benn. ok xaaral ma génne la. sëriñ bi wàccee ko. ah ma wàccee ko waaw. dégg nga su ko defee kon meññet mi Pape Ndianko ju ñu ne ko léegi xaqiqa garab la meññet mi mooy maarifat ba léegi nag lii seen problème mooy boo nee sariya ñu ne sariya amutoon maarifa ñu ne la kon sahaaba yi xamuñ maarifa ñoom dañoo jàpp ne maanaam nit ñi tombe woon ak yenentu ñëpp ci sariya rek lañ nekkoon ñi tombeek Cheikh Tidiane ñëpp ci tariqa rek lañ xamoon ñi tombeek Baye nag ñoom ñoo nekk ci xaqiqa loolu mooy problème loolay problème bi c'est-à-dire que waaw loolu mooy seen problème c'est-à-dire que ay maqaama la sahaaba yi àggoon nañ ci sariya peegoon nañ sariya kenn ci ñoom muy Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na ne inni rawaytu min rasulillahi jirabay ilmi man solo naa ci yenentu ñaari mbuusu xam-xam amma ahaduhuma faqad bu'tuha lakum wal aqru law fuhtu minha kalimatan qutti'at ulqumi ñaari mbuusi benn bi wax naa ko ba mu jeex benn bi su ma ci waxoon dara ñu dagg suma baat kon moo lay xamal ne moom romboon na daayiratu sariya bi kese sahaaba yi romboon nañ loolu peeg nañ sariya romb sariya bi dem ci mansil bu njëkk bi mooy tawbatu sahaaba yi egg nañ fa egg nañ ci taqwa te istiqaama dégg nga ndax ñoom la yàlla junjoon ci alquran ne la wa an law istaqaamu ala tariqatin la asqaynaahum maa an qadaqan maa an qadaqan boobu mooy maarifatu billaahi yàlla junji na leen ne leen bu ngeen amee istiqaama ci tariqa continue dem rek man yàlla dig naa leen maa o qadaqan sahaaba yi nag góorgóorlu nañ Aboubacar Sadiq góorgóorlu na ba egg ci maa o qadaqan bàyyi wax na Seydina Omar em na donte moom tariqa not na ci moom Seydina Ousmane donte sariya not na ci moom waaye kenn ku ci ñoom am na lu not ci yow waaye am nga maarifa kon daayiratu ihsaan sahaaba yi eggoon nañ fa mais ñoom dañoo jàpp ne maanaam buñ ne sariya léegi amul maarifa c'est-à-dire que mooy kon sariya la sariya képp boo ci emoo doo xam yàlla amul maarifa sariya képp tawba istiqaama taqwa la em képp soo ñëwee ci iman em ci képp ñetti manaasi amagoo maarifa ndax sidqu ixlaas tumaninatu la am képp amagoo maarifa boo ñëwee ci daayiratu ihsaan nag egg ci ihsaan egg ci manaasilam yi mooy muraqabatu musaadatu maarifatu foofu nga amee maarifa moo tax maarifa xam nga njuumte gënta rëy nga ne bàyyi ñes indiwul maarifa cheikhul xayri moo indi maarifa loolu jàpp naa ne loolu moom cheikh sax moo war a njëkk a weddi léegi njuumte gënta rëy nga ne bàyyi ñes indiwul maarifa sëriñ sàngam moo indi maarifa loolu kalawut sax sëriñ bi maarifa ci la oo gaa yi wax na leen ne sama mbir mii du taw bi lañ soxla taw beeg ngelaw li meññet mee tax ñu wax waaw déedéet du mujaradal amtaar yi waaye lan la mujaradal asmaar yi maanaam wujudul asmaar meññet bi lañ soxla meññetu xaqiqa mooy maarifa mais nag ñoom dañuy ñëw ne waaw saniya am na ko indi mooy yenentu tariqa am na ko indi mooy Cheikh Tidiane xaqiqa am na ko indi mooy Baye maarifa am na ko indi mooy Cheikh waaye loolu en wut maanaa parce que ci manaasilu loolu waxi dof la mina loolu dafa en wut maanaa maanaam maarifatu billaahi yàgg na fi Baye Niass maarifa yàgg na xam nga Baye bu ne al aarifu indal qawmi man saxa fanaauhu xaarif ci nit ñi mooy ko fanaa wér kon kay xaarif amoon na sëriñ bi waaye nag amma ana tey loo wax ci Baye lu mu wax waaw tey ji loo wax ci Baye lu mu wax faaw nga layee ko yonent bi waaw wax tey loo wax ci maarifa rek di nga ko layee ci sariya léegi kon yow waroon naa leen war na laa jàngal ne maarifa yàgg na fi waroon naa leen a mën a dénk sama xol bi daal li ci ne mu wax tamit bu am solo nee na mu ne léeg-léeg nga dajeeg si léegi sax sa mbokk taalibe bu njëkk da ngay dajeeg sa mbokk taalibe fooglu ko loolu yàqamti koo nuyu waaw waaye jamono ñu toll ba ngay dajeeg sa morom sa mbokk taalibe sax ngay fas sa kanam wala yenn coow yi di am ci seen diggante fépp mais pourtant loolu ñoom ñoo ko fi andi xam nga lu tax ñoom ñoo ko fi andi man maa ngi nii man ak sa هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله